daara ji li nga xam ne indi woon na ko mu jëm ci wàllu matériel dénkoon ko matériel mi ngi tolloon ci ñaari bâche yu mag ak yu ndaw. beneen bi ci topp mooy lu jëm ci wàllum bagage yu sew yi lu jëm ci wàllum mbanaag yooyu yëpp yoo xam si dénkoon na ko matériel tamit wax dëgg yàlla def ci liggéey bu am solo ci ñi mu ko àndal. bu ko defee lu ci bëri sëñ Mbàkke ñëwoon na ci, xëy na dañuy ñëw ci ñun ñu nga xam ne ñoom lañ ko dénk rek ci gën a leeral mooy li nga xam ne matériel def na ko ci budget nga xam ne mooy biñ jógee ci assemblée générale bi ak léegi mu toll ci 1,606,100 francs muy loo xam ne si matériel moo ko liggéey ci boppam. te liggéey gi mu ko liggéey nekkul matériel boo xam si dafa génn ñu ko ci biti, matériel dafa nekk ci ruq ci ruq bi mu nekk nag ci ko yor di ko luye ci liggéeyam la ko booleel muy sëñ Xaadim Mbay. bu dee bagage yu sew yi soxna Yambeen Njaay moo ko yor ci biir Daaru Minam nga xam ne amul luy mandargaar ne fii matériel mi ngi fi, nit moo koy xam di ko jàllalantu ba ñooñu jët ci. muy mel ne lim liggéey nii am ko ci ruq yooyu rek la ko liggéeyee. kon dafay mel ne bu ci daara ji dollee dara rek gën koo yaatal, ñu gën koo yaatal ci suñu biir liñ bëgg suñ borom mën nañu koo defal. bu ko defee tamit li nga xam ne matériel jëndaat na ko ci matériel bi ndax moo liggéey ba jëndaat 116 matériel bi moo ko jëndal boppam. fi mu toll nii li mu fi am nga xam ne des na ci xaalis mi ngi nekk 681,100 francs moo xam ne si matériel bi dese na ko ci xaalis boo xam ne si moo ko amal boppam. kon lañ cay doon rek mooy matériel bi lii mu liggéey nii daara ji mën naa wax ne lim ci participé motu 10 pour cent dafa ko ci. xëy na ñi ko yor ñooy def seeni kii ba nga xam ne li nañ ko ndax dafay mel ne mooy ñu gën cee góorgóorluwaat ci yaatal gi ak di jàpp ci li nga xam ne yaa ko moom, ndax buñ ci jàpp liñ bëgg danañ ko am ni ko bëggee te kenn du sonn. loolu nag lay waral moo am mooy bañ a xeeb dara, ndax suñu borom day dogal ne bâche yi mi ngi boo xew-xew yi nga xam ne mooy xew-xew yi ànd ak foofu àdduna xew-xew àdduna yi muy wàññeeku war dara duñ ko déplacé yóbbu ko baax ko fa te duñ ci laaj dara. noonu muy génn noonu nag noonu la génnoo bi la génn ci képp koo xam ne si soxla na ko ci foo mën a nekk. daara ji dana la ko indil, dana la ko defaral ni nga ko soxlaa, boo paree tamit dana ko jël si waat. am na membre yu ci nekk yoo xam ne si wax dëgg yàlla ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax. kon tamit loolu loo xam ne si la ñu di ko yeesalaat ci mbokk yi nga xam ne ñaan liggéey bi, ndax liggéey la boo xam ne si suñ borom dogal na ne mi ngi def ay résultat te xëy na génn ko fi mu nekk. beneen bi ci topp mooy li nga xam ne matériel bi na ko moo xam ne si bëgg na ko daara ji dolli ko ci wàllu matériel. bu ko defee matériel ñu indi ko nag génn ko ci biti, bu ko defee ñëpp di ko mën di fekk fi mu nekk, di ko mën di jël si mu nekk loo xam si daara ji tamit ñi ci nekk danañ ci mën a jàpp ci liggéey. nga xam ne matériel mi ngi toll ci 2 bâches yoo xam ne si war nañ koo dolliwaat, mi ngi toll ci 800,000 ak 56 VIP yoo xam ne si mi ngi toll ci 750,000 ak 156 yoo xam ne si mi ngi toll ci 1,350,000 ak 2 lampes yoo xam ne si tamit mi ngi toll ci 100,000. couverture bâche bi bool tamit mi ngi toll ci 150,000 ak 36 mètres tapis rouge yoo xam ne si mi ngi toll ci 126 mètres tapis vert yoo xam ne si mi ngi toll ci 50,000 ak 100 mètres tiis mooy rideau yi nga xam ne moo war a plafond yi toll ci 150,000 ak 50 matelas toll ci 550,000 ak bassin yoo xam ne si mi ngi toll ci 280,000. lépp daal biñ ko total mi ngi toll ci 4,500,000 yoo xam si matériel mi ngi koy demande daara ji pour mu jox ko pour li nga xam ne soxla na ko ci xaalis wala dara mu indil ko ndax li tax liñ bëgg ci matériel bi ak daara ji fi ñu bëgg mu yegg fi ci li nga xam ne mooy yor wàllum liggéey boo xam si dana ci mën a jël ay employé am. loola nag la muy laaj mooy il faut que ñu génne budget def ko ci liñ bëgg ñu mën koo am. loolu nag mooy li nga xam ne matériel def na ko di ko laaj li nga xam ne mooy daara ji. beneen bi ci topp tamit liñ ci génnewaat ci wàllum xaalis mi ngi toll ci 150,000 150,000 yooyu nag mi ngi jëm ci ñi nga xam ne matériel bu war a déplacé wu ñoo koy yóbbu, ñoo koy baas, ñoo koy jëli ak Sëñ Xaadim Mbay mi nga xam ne
moo ko yor di ko toppatoo nga xam ne daara ji jox na leen ko ci boo xoolee ci ñettaat yi kon loolu du dara kon bu daara ji loolu moo war a taxaw nag ne matériel bii fi mu nekk dinaa ko génne exposé ko ci biti liggéey bi ci war dinaa ko def ndax jamono toll na foo xam ne si liggéey la boo xam ne si nit ñi soxla nañ ko te tout le temps mën na nekk liggéey boo xam ne si mi ngi dem ndax bëri na ci ñoo xam ne si ci daara ji dañuy liggéey ci wàllum wàllu googu te yaakaar naa ne bu daara ji amoon matériel yi nga xam ne soxla nañ ko yaakaar naa matériel bi kon dootu xaar kon nag loolu lañ ci amoon kàddu yoo xam ne si daal moom lañ ci wax ci di ko fàttali ñi nga xam ne ñooy seq wàllu googu ñu bàyyi ci xel baax a baax